أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi ñu delsi waat ak yéen ci seen waxtaanu koor sunu tomb tey nag ñu joyal ko jëmale ko ci silatu rahim buñ ko waxee moo di jokk ak mbokk muy tomb bu am solo boo xam ne waxtu wu nekk jullit bi war na koy jëmbët ci boppam di fexe di jokk ak mbokk weer wi ñu nekk di weeru koor nag weeru ngëneel la di weeru yiw kon nañ ci profitoo jokk ci sunuy mbokki jullit waaye jokk ci sunuy mbokki deret mbokk yi njëkk lislaam di ñëw nan la ak mbokk meloon njëkk lislaam di ñëw dañ daan dagg ak mbokk ndax dañ daan def loo xamante ni dafay dagg ak mbokk maanaa jigéen joo xam ne dafay nekk ci këram kenn du ko takk góor gu ko neex mu sëyal seq ak yow doom yi ci juddoo duñu xam seeni baay loolu dafay yàq ak mbokk moo tax lislaam bi mu ñëwee dafa dagganal ab sëy ñaari way dencante ngir doom yi ci juddoo ñu xam ne ñii ñooy seen baay kii mooy seen baay ñu xamit kii mooy seen yaay su ko defee dañuy xamit askanoo ñu bokk waaye itam ak mbokk moo ngi tàmbalee nag ci ñaari waajur say ñaari waajur yi la indi ci àdduna foofu la ak mbokk tàmbalee nga xam ne ñoom nga war a njëkk jox war ma ju rëy rëy moo tax suñu borom ne na ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale waaye te ngeen rafetal seen digganteeg seen ñaari waajur sa ñaari waajur yooyu nga xam ne mënoo dab seen ak jox sa digganteeg ñoom mënoo koo matal kon li la war rek mooy topp leen rafetal sa digganteeg ñoom ca gën gaa yell ca gën gaa rafet nga góorgóorlu ca bu baax a baax mbokk nag di loo xam ne sunu boroom tabaaraka wa taala fonk na ko lool ñaax na ci jullit ñi doomu aadama yi ngir ñu góorgóorlu ci yàlla bëgg na koy jokk ak mbokk waaye bañ na lool ñi nga xam ne dañuy dagg ak mbokk bu ñu demee ci alquranul karim sunu boroom tabaaraka wa taala wax na ci njëlbéenug suuratu nisaa yaa ayyuhal naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasira wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxam inna allaha kaana alaykum raqiba wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxam aaya boobu sunu boroom daf ciy wax ak bokk nañuy jokk sunu mbokk borom bi tabaaraka wa taala bi mu bindee ak mbokk dafa jooy sunu borom ne ko ana looy jooy mu ne ko man day dama xam ne ñu bari duñu ma matal sunu borom ne ko ana lu gën a neex ci lu ma lay bégale képp ku la jokk ma jokk ko waaye ku la dagg ma dagg ko kon kiy jokk mbokk sunu borom daf koy jokk waaye kiy dagg ak mbokk sunu borom dafay dagg digganteem ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci hadiisam yu bari yoo xamante ne nii dam cay ñaax di ñu ca soññ ngir ñu góorgóorlu ci jokk ak mbokk bokk na ca la mu wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yasil rahimahu yonent bi salaa salaam wax na ne képp ko gëm yàlla gëm bés bu mujj ba na ngay jokk sak mbokk nga xam ne hadiis boobu imaamu Buxaari andi na ko yonent bi salaa salaam wax ne man kaana lahu aqaaribu duqafaau walam yuxsin ilayhim wa yasrif sadaqatuhu ila xayrihim lam yaqbalillahu minhu sadaqatuhu wala yanduru ilayhi yowma alqiyama yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki nga xam ne dafa am ay mbokk yoo xam ne dañoo néew doole amuñu doole waaye ñàkk lañu suñ borom jox la alal ngay joxe teggi leen doo rafetal jëmale sa digganteeg ñoom kii def loolu ëllëg yowmal xiyaam suñ borom du ko xool sax suñ borom da koy beddi ñële xam ne kooku yàlla du ko xool ëllëg yowmal xiyaam te loolu muy def ci jëfam ju baax yàlla du ko nangu kooku di def loolu nga xam ne dafay
buy joxe day tegg ay mbokkam du rafetal jëme ci ñoom sunu borom du nangu ay jëfam te kooku ëllëg yawmal xiyaam sunu borom du ko xool. am yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sunu borom nee na moom mooy rahmaan moom mooy rahim képp ku jokk ak mbokk moom yàlla mu jokk la waaye ku ko daggit mu dagg la. bokk na ci li nga xam ne mën naa juddoo ci jokk ak mbokk moo di dafay tax sunu borom yokk sa wërsëg nga xam ne borom bi wax na ci alxuraan ne wa ma anfaqtum min sayin fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin lépp lu ngeen def ci yoonu yàlla lu ngeen dépassé man sunu borom dana leen fa wutal leneen kon yow mi dimbali say mbokk na la wóor ne sunu borom day yokk sa wërsëg bu baax a baax a baax. waaye itam jokk ak mbokkit dafay rataxal ak diggante sa diggante ak ñoom mbokk nañu xam ne lu foor la nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënoo ëpp say mbokk nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ci biiri mbokkam. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim sunu yaakaar wax na ne mbokk dëgg mooy ki nga xamante ne nii dafay xañ boppam ngir jox la. nee na itam mbokk dëgg mooy ki nga xam ne saa boo xam ne jafe-jafe àdduna dal na la mu dajale lam am lépp ngir jàppale la. Sëriñ Tuubaa ne mbokk dëgg mooy ki nga xamante ne nii daf lay nëbbal say ñaawteef di feeñal sa yu baax ngir yëkkati la. kon nañu góorgóorlu baax ci jokk ak mbokk waaye ñiy dagg ak mbokk ëllëg sunu boroom mu ngi leen di xaare ak bugal nañ ci bàyyi xel baax yàlla sunu boroom defal ñu tawfiq ak taysiir te nangul ñu sunu koor wasalaamu aleykum wa rahmatullah.